salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu di sàkk yow bu dee gën nga jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بوكي ñoo ngi leen di nuyoo ko siyaar bu baax di ñëw ak yéen ci yóbbalu aljuma bi di ñëw ci tontu laaj boobu mbokk mi doon laaj ci bismillahi rahmaani rahim te ñu ko doon firil rek Fathul Wahhab xaaju ñaareel bi lañuy ñëw nii jël ci dara tey ba beneen aljuma ñu koy mottali ba keroog muy jeex insha allahu fi ci tege ca lañu weesu woon mooy sëriñ bi da caa teg ne bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee téeméeri yoon ak fukk ak ñett ci bisub aljuma fekk imam bi mi ngi toog ci kaw minbar bi nga jàng ko lim boobu mu wax 113 téeméer ak fukk ak ñett nga bàyyi nag ba imam bi di ñaan nga ñaan ànd ak moom sa aajo la nga ñaan yàlla dana la ko defal mooy li mu wax ne wa minha anna man qara'aha 113 yawma al-jum'a wal khatibu ala al-minbar wa yad'u ma'a al-khatib wa yas'alu hajata yahsulu matlubu neena it bismillahir rahmanir rahim ku ko jàng ci bisub dimanche bu jant bi day génn bu jant bi fenkee rek te fekk boobu yaa ngi jublu xibla nga jàng ko limu yonente yi alayhimu salaatu wassalaam mooy jaysun ñetti téeméer ak fukk ak ñett tëje ko nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téeméer yoon nga ciy teg yàlla dana ko defal wërsëg wu ko bett woo xam ne moom du ko fooge yàlla daal ci ak mbaaxam dana ko defal wërsëg wu yaatu te wërsëg wu koy bett lay doon woo xam ne sax du ko fooge moom la wax wa minha anna man qara'aha hinda tulu'i shams fi nahari al-ahad wa huwa mustaqbilu al-qibla bi 'adadi al-mursalin 313 marra wa kadha yusalli 'ala an-nabiy sallallahu ta'ala alayhi wa sallam 100 marratin yarzuquhu Allahu ta'ala min haythu la yahtasib bi fadlihi wa karamihi bayna yadayhi teg na ci bismillahir rahmanir rahim ku ko saxale jàng ci limub xuruufi abajada yi maanaam abajada boo xaddadee xaraf yëpp lum la jox lim boobu nga koy jàng te mooy 787 juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar 787 ànd ci yéene ju sell nee na boo ko jàngee ci am mbir moo xam ne dalaa yitte lool yitte ju far joo xam ne dangaa bëgg yàlla fajal la ko soo ko jàngee lim bii mu wax limub xuruufi abajada yii ci yitte jooju yàlla dana la ko fajal moo xam yitte ja daa aju ci wut ngërëmul yàlla baa nga bëgg caa jañ lor am lor ju tege woon sa kaw nga bëgg mu yàlla jañal la ko baa sax ay noon nga bëgg yàlla musal la ci say noon baa ñu la nar a tooñ baa sax nga nga ciy sàkku yitte yàlla nga defal la nga mën koo jaam bu baax a baax baa daal loo mën di sàkku rek baa ngay sàkku bénéfice ci wàllu liggéey moom daal li mu ko waxee ci tënk daal loo mën di sàkku rek yàlla dana la ko defal ci barke bismillahir rahmanir rahim mooy wa man daama wa anna man daama ala qiraatiha bi hadadiha ala hasabi abajada
وهي 787 مرة بنية خالصة في أمر مهم في رضاء الله تعالى وقضاء حاجته أو لدفع الضرر من الأعداء والظالمين أو الطاعة أو لجلب أو لطلب الربح فإنه يربح بإذن الله تعالى ويحصل له المطلوب ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. تكنتنا بسم الله الرحمن الرحيم كو خامني دا نكاي جانغ غناو جولي صبح ñaari junni ak juróomi téeméer 2500 loolu nag diirum ñeen fukki suba lay tegale taxoo ko di ko jàng lim boobu ñu joxe ñaari junni ak juróomi téeméer andi ceeg pas-pas bu wér a wér andi ceeg bàyyi xel bu baax jagle ak ngëneel yi nga xam ne yàlla def na ko ci bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi nee ni loolu ku ko saxale noonu yàlla dana ko defal ak ubbi ko ci xolam xol bu leer naññi xamal ko ay kumpa xamal ko xam-xam yu bare yoo xam ne xam-xamu la du nit lay doon xam-xam ba nekk fa yàlla xamal ko it ay secret yu yéeme mooy wa minha anna man daama ala qiraatiha ba'da salaati subhi 40 sabahan 2500 مرة باعتقاد صحيح وملاحظة الفضائل والخصائص فيها فتح الله تعالى في قلبه فتوحا من الغيب والعلوم اللدنية والأسرار من الغرائب. كون بوكي درس بي موم يوبل بي في ليام جيمي تونت بي رك دي فتح الوهابي ما تبت دنجو جيلات بنين أجمع وامي مات waaye tey dañuy yam fii ba beneen yàlla na yàlla dolli tawfeex dolli ñoo nangul ci baaxu sëriñ bi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi Manane TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko woon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.